parce que Bamba Fall député maire de la Médina mérite du sens mérite parce que ku xam Médina démb xam Médina tey en termes d'infrastructure war nga xam ni Bamba Fall maire bu dul le meilleur maire il fait partie des meilleurs maires du Sénégal donc war nañu xam ni ginnaaw bu mu nekkee maire nekk adjoint maire Dakar ay ati at si ginnaaw sunu mag le grand maire Khalifa Ababacar Sall ginnaaw Soham Wardini tey bu ñëwee nekkaat ministre de la République par l'intermédiaire du président Macky Sall yàlla def tey ñu investir ko ci turu jàmm ak njariñ ci biir intercoalition bi nga xam ne moo ñu boole takk wàllu ak sàmm sa kàddu bi ko porté candidat à la députation loolu day wane ni fierté la mérite la waaye Médina moo ko moom Médina moo ko moom donc nag ngeen war a taxaw ngeen war a yéen ñëpp mag ak ndaw góor ak jigéen tànk ak tànk mbagg ak mbagg ñëpp ànd loxo ak loxo le 17 novembre incha allah ñu yeewu à 6 heures du matin dem ci bureau de vote centre yi nekk ci Médina yàpp toute la commune ñu voté ji feesal mbañ gàcce gi ba mu fees dal ak Bamba Fall ak sàmm si kàddu bulletin bi ak sunu frère Babacar Mbengue ak photo sunu grand maire de Dakar Barthélémy Dias parce que moo nekk ci portale bi bu 18 heures ñu wàññi ñu jubilé yóbbu Bamba Fall à l'Assemblée nationale lu tax ñu war ko def parce que le 24 mars passé dañu am nattu bu ñu teg bu ñu suñu borom teg nattu mooy ay tappalekat ñoo jël réew mi ay tappalekat ñoom ñoo ko waxal seen bopp ñu ne ñoom ay tappalekat lañu ay ragal lañu ba pare di nappaate Oscar Sierra mu ne day nappaate te tappet bu réel fii ci Médina sànni lañ ko fi lakk mu daw ba dugg ci kër ak magasin mais na xam ñi muy napp doomu Abdoulaye Wade yi bokkuñu si doomu parti socialiste yi bokkuñu si ñun kenn duñu napp incha allah duñu taal Auchan duñu taal BRT duñu song duñu jël alalu jàmbur waaye dinañu campagne à partir de dimanche bii di ñëw le 27 ba le 15 novembre dinañu wër 19 communes Dakar yëpp ànd ak coalition bi mag ak xale incha allah ñu ngi ñaar yàlla mu am ci fair play ak sportivité bu ñu rombantee ñu nuyoo waaye ku ñu dogaale dootoo ko dolli incha allah ku ñu dogaale dootoo ko dolli ñi ñuy napp ñun bokkuñu si tapet du nappaate xaju balcon du nappaate day mbaw rek donc ñu ngi wax waa Médina am ngeen chance am 3 candidats ñëpp ci coalition bi amul beneen coalition bu ko def am ngeen chance am un ministre maire bu def ay preuve am fii ci Médina ñëpp gis ko emploi stade lycée lépp mu def ko fii war ngeen ko taxaw war ngeen ko jàppale ñu ànd ak moom coalition bi intercoalition bi gagné Médina gagné arrondissement bi Dakar Plateau gagné Dakar incha allah ñun ñëpp ak opposition bi ñu dem assemblée jëlee fi tappalekat yu mag yi triant yu mag yi nga xam ne yàlla dafa def le 24 mars bi passé réew mi tàbbi seen loxo donc loolu daal mooy message bi nga xam ne le président Amadou Ba yónnee na ma si sunu turu coalition jàmm ak njariñ ñun dañoo désister sunuy candidature man personnellement j'étais candidat j'ai désisté pour accompagner sama frère Bamba Fall pour moom mu nekk député ak ñeneen loolu moo tax ñu ñëw fas yéene ànd ak yéen waa Médina wër mbedd Dakar yëpp wër mbedd Médina yëpp wër plateau 4 arrondissement Dakar yëpp ba Cambérène incha allah fexe ba le 17 à 18 heures dans tous les centres de Dakar dans tous les bureaux de vote vive la coalition sàmm sa kaddu avec Bamba Fall à l'Assemblée nationale l'honorable Gouda Diène à l'Assemblée nationale l'honorable Papa Mbengue à l'Assemblée nationale et tous les autres Jean-Baptiste Diouf les 7 élus de Dakar ñoom ñëpp ñu gunge leen yóbbu leen Assemblée nationale li ci des nag dinañ ñëwaat dinañ def caravane dinañ defaat meeting arrondissement bi plateau Médina Point E Gueule Tapée Fass Colobane maa ngi leen di gërëm di leen sant
ñu xam ko nag à partir de samedi casquette la t-shirt wala Lacoste jean basket amul leneen loolu lañ soxla ci mbedd yi.